Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor. moom du kon bi daan jëflante bu rafet du kon bi muy waa génération jàppal ma jàpp ànd jàppalante ñoom ñëpp war a ëpp ci ñoom kenn ku nekk bis bi aw ma ngi sa ñàkk def ko ci bis bi mën naa ne rajo yi nga xam ne moom la takk ci bis bi ak yeneen xéewal seenu ñàkk dugg na ci mel na ne Serigne Khadim Gueye gis nañ ko fi buñ ko limee rek mën naa yóbbaale ñëpp lépp ci mbooloo mi dañoo génn Serigne Salifou Diop di doom ji ba du sama jógee na ko yàlla yërëm moom moo nekk suñu njiit nekk suñu président moom sonn na di lool ci soññee bi kon kenn ku ne nga xam ne loo fi def rek sa bopp nga ko defal ndax man amila saalihan fali nafsi waaye def ci lu baax sa bopp boo defee samaani sa bopp kon yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi ki ñu koy defal yàlla nañ ci dajeeg tawfeex sëriñ bi ci barke Seexul Xadiim bu toppee kàddu bi rek day guddi te mi ngi bëgg a guddi kon ñi ngi ñaanal ñëpp di sàkkuwaat ñëpp rek kenn ku nekk fa nga toog nga teewlu nga dolliwaat ñaan bu baax a baax ndax ni ma ko waxee rek ñaan du doy ñu ngi jël lu baax waa Touba Xasida Touba Njaañ bisimilah tout tànk yi nga xam ne ñoo jële fii ci trente bi dëkk kër Serigne Sang Njaañ njàngoro xasida ci njiital Serigne Ablaye man ngeen a teew feeñal seen yéene ci bis bi di leen tukkal baax madal kabiro niwal kabiro malaya boro madal kabiro niwal kabiro malaya Sure
زيارة
الفرح دارين أوسارا إنا نسينا إلى سلسال الفساد زيارة الفرح دارين أوسارا إنا نسينا إلى سلسال الفساد زيارة الفرح دارين أوسارا إنا نسينا إلى سلسال الفساد زيارة الفرح دارين أوسارا إنا نسينا إلى سلسال الفساد زيارة الفرح دارين أوسارا النبي المنتقى نور أسمانا بوجه رحيم لون يسأل خاطر معنا نبي المنتقى نور أسمانا بوجه رحيم لون يسأل خاطر معنا ميزانا رفعت إلى المختار بالله مدادا بدادي فقلامي ولسان ميزانا وعلاه أمرادا نالي بدايه
وقلبي جيرانا دهاني لإقدامي نبيه بساتين ربي رحيم لم فسل خاطر معنا دهاني لإقدامي نبيه بساتين رحيم لم يسأل خاطر معنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من من له الوجود والخدم حمد رسول وتقبل الخدم من من له الوجود والخدم حمد رسول وتقبل الخدم نفاس البقاء والمخلفة أقدس الخديم لا مخلفة إلى الذي الخيام للنفس وجب وزرق الإخلاص وجاد بالوجب لله رب العالمين الوحدة وقد كفاني كل دور الوحدة له سكون الجهل بالنفسية وكان لي بالبصر المرئية وسلت القرآن والرعاية لما أحب والعلي أراد حكم سرني وسرعياتي بما يصفي أبدا حياتي إلا يفعل سمو والبصر ما رمت من المنى ودرس الماء لحادث الكلام سرعتي وزن لي ما غاب عن كل يقين مدى لله غادر المريد سرا به لم يكن المريد عجزا للوعي من المكاره وجل خليان فلا سميع والبصير نفسي بكل من قد يريد نفسي والكتاب متكلم جسد واليد والفؤاد ينجسد سري دائم بلا موالي بمالية وبمالي سري دائم بلا موالي
وبالمال سري دائم بالأموال بالمعنوية وبالمال سري دائم بالأموال بالمعنوية وبالمال خديم لا يمالى سماه تناساه قول وفير ونيلاد كلام خديم لا يمالى سماه تناساه قول وفير ونيلاد كلام خديم لا يمالى سماه تناسى مع القول وفير ونيلاد جاءت فيه الكل رداء ونوره دليل لقلبه رجالي وخيراتي ويا بما جهدي بسير خروجه ونعم به قلبي وسامي ومولاتي ويا بما جهدي بسير خروجه ونعم به قلبي